magla yallah aji magla yallah aji magla yallah aji magla cant ñal na yàlla mi borom bindeef yi ñi xéewal bépp bindeef ci àdduna te yërëm ko soo ci bés bu mujj ba mooy buuru ko su fay ba yow dong la ñuy jaamu te yow dong la ñuy dimbali ko yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi jub wi yoon wi nga xéewalal ñu baax na te mu wutee loolu ak yoon ñi nga merek ñi sànku alif lam mim téere boobu amul sikki sàkk ne njub la ñeel waay ragal yàlla yi mooy ña nga xam ne gëm nañ di fàddu di taxawal julli te dundale ci liñ leen wërsëgal ak ña nga xam ne gëm nañ di ñu wàcce ci yow ak li ñu wàccee te ñu la jiitu woon ñooñu way woolu lañ ca bés bu mujj ba ñooñu ñoo nekk ci njub bu bàyyeekoo fa seen borom ñooñu ñooy way texe yi yàlla aji màgg la yàlla aji màgg na yàlla dégg na ki ko sant yow sunu borom yaa yeyoo cant yàlla aji màgg na yàlla aji màgg na yàlla aji màgg na mbokk yi vidéo boobu ñoo ko bokk suivre ndo ñun ñëpp tabarakallahu mu nekk lu doy waar nekk phénomène boo xam ni tabarakallahu ku ne gis na ni mu ngi bëgg nekk loo xam ne lu am la tayit lu bari la ci dëkk bi mu ngi commencé am mooy lan mooy da ngeen di gis léegi ay nit ñoo xam ne dañuy cug jàpp ni julli war nañ ko war a mën a def ci seen langue bi nga xam ni mooy seen langue de maternelle ay jamono ci gannaaw amoon na fi mu jógee mbokk yu nekkoon Kolda déggoon nga ko te en général ñoom façon yi rek feet yi bu ñëwee ci li ñuy bëgg profito bëgg wane seen bopp tabaarakallaahu kon gis ngeen mbokk moomu ne moo ko doxale nee na korite la doon julli fatiha nee na mu ngi ko tere ci olof ci amul benn mot arab bi mu wax waaye dafa gag première gag bi mooy bi mu demee ba ci alif lam mim xam na ni alif lam mim mënuñu koo génnee ci olof moo tax mu indi ko ci arab door ko indi alif lam mim lii nag li tax ma ciy def vidéo mooy dafa jara alerte ndax ñëpp xam nañ ni jamono ji ñu toll jamonoy maanaam jamonoy alal la te jeunes yi seen diine wala seen tabarakallahu pas-pas lu mu ci mënti doon ñu jëndee ko alal dafa yomb te organisation yi wala genre secte sax laa ko mën a tuddee yu demee ne nii lu ci bari mën nañu gaaw a mën a maye alal moom moo tax kon dama bëggoon ni rek ñu jàngat ci bàyyi ko xel bu baax a baax premièrement ci wàllu moral mais aussi ci wàllu islam est-ce que islam maye na nit ki di julli ci beneen langue bu dul langue arab premièrement mooy faaw ñu xam ne alquranul karim yàlla daf ko wàccee bi mu koy wàccee langue yëpp a ngi fi waaye dafa choisir langue arab mu wax ne inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taaqiluun ñun yàlla ñun ñoo ko wàccee mu nekk alquran nekk langue arab ngir ngeen mën a xellu ci loolu mën ci amee xel kon loolu bi muy am yeneen langue yëpp a ngi fi bis topp mooy yeneen bi alayhi salaatu wasalaam amul benn saxaaba bu mas a ñëw mu permettre ko mu def jaamu yàllaam mu génne ko ci langue arabe kon langue arabe nit ñi bëgg gëmloo yi surtout façon yi yéen ñi suivre réseaux sociaux yi dinañ koy gis ñu ñuy wax les xémites les sémites xam nañu leen di tuddee maanaam ñooñu ay ceddo lañ léegi ñoom li ñu bëgg gëmloo ci xelu nit ñi mooy lan moo tax ñun ñuy utiliser diine boo xamante ni diine aada la islam du diine aada la preuve mooy bu fekkee dañu jàpp ni diine arabe la fi mu toll nii ñëpp képp kuy arab bu bàyyi woon islam du tax yeneen xeet yi bàyyi l'islam kon du diine aada bu fekkoon ni diine aada la bu ko benn aada defee am ñu ko def ñaare ba mooy ci biir yeneen diine yi muy chrétianisme muy juif mais ñooñu am na ay arab
am na ay arab ñoo xamante ni duñu ay jullit kon loolu nag mu ngi commencé am surtout ñiy suivre réseaux sociaux yi ñu ngi dégg ni ñoo ñuy commencé am ñoom ay ceddo lañu lu ñuy jaam bu ñuy jaamu yàlla dégg na langue yëpp pourquoi pas bu ñuy jaamu yàlla duñ ko def ci seen diine loolu moo leen jural ba ñu ci bari dañoo mortad génn ci diine dem nekki ay ceddo kon loolu ñu bàyyi kon yàlla nee na alquranu karim ñun ñoo ko wàccee mu nekk langue arab benn bi ci topp mooy yàlla dafa wax ni walaw jaalnaahu quranan ajamiyan la qaalu lawlaa fusilat ayaatuhu yàlla nee na alquran ji bu fekkoon ni dama koo def beneen langue bu dul langue arab nee na di nga gis ñu naan la moo teewoon yàlla mu tàqale aaya yi quranan ajamiyan la moo tax bii benn bi mu def ko alquran benn bi mu def ko beneen làkk maanaam loolu la ci dafa mel ni ci yàlla ci xikmam loolu la ci doon bañ maanaam liñ ci mën a déggee mooy bu fekkee ne xeet bu ca nekk mu ngay jaamu yàlla ci langue ba mu ko bëgg defee boobaa loolu benn genre division lay jur benn genre maanaam tàqale ko lay jur ci diggante xeet wi ci diggante ummatu islam te loolu su boobaa bu ñu xoolee tamit ni làkku arab nekkul ni làkk boo xamante ne encore une fois làkku culture la mais ñëwaat na aussi pour dajale ñëpp pour rassembler ñëpp ci même vision ci même gëm-gëm ci même interprétation loolu bu yóbboo ñu bàyyi ko xel beneen bi ci topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn yoon bu mu mas a jàngale julli ndax yonent bi jàngale na julli amul benn yoon bu mu mas a jàngale julli ni permettre na ñu julli ci beneen langue bu dul langue arab amul borom xam-xam yaa ngi fi téere yaa ngi fi mais amul kenn ku mas a génnee ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey kat jàngale na wala bi muy jàngale julli nee na kat ku def nangam def nangam mën nga koo defee ci sa langue beneen langue bu dul langue arab loolu mës a am te yeneen ti bàyyi xel ni bari woon na ñu doon ñëw ci moom ñoo xam ne duñu ay arab ay romain amoon na ci ay perse amoon na ci ñaari mooy islam ci jamono Omar ibn Khattab nga xam ne ci la islam gën a dugg diggante Europe jàpp Rome wàcc si ba ci Jérusalem foofu yëpp amul fenn yoon fa islam mës a dugg ñu permettre nit mu mën a jàng leneen maanaam julli wala mu def waaw julli jàng alquran ci lu dul arab mais islam du ci mais yemul Sénégal rek yemul olof kese am na ay chinois yu nekk arab am na ay ñu nekk Inde ñoo xam ne ñu ëpp fuuf population sénégalaise fuuf te ñooñu téere yu bari yi ngay gis fi Inde lay jóge ay borom yi xam-xam ñoo fa nekk est-ce que tax na ñu ne dañ koy wax ci seen làkk national boo demee Chine kadalik boo demee Japon boo demee Russie boo demee dugg ci les pays mongols jaar foofu yëpp mais ñooñu du ñooy arab mais est-ce que tax na ñu ni ñoom noonu dañuy jug léegi di jéem a interpréter arab man di jéem a interpréter seen julli biir julli bi laa wax de waxuma en dehors waxuma tafsir alquran mais ci biir julli bi est-ce que loolu am na kon loolu gis nañu ni loolu amul beneen bi ci topp mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni man salla salaatan lam yaqra'u fiha bi ummil qur'ani fa hiya xidaaj xayru tàmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne yaa ngi julli te julli boobu jàngoo ci fatihatul kitab nee na julli googu matul te boroom xam-xam yëpp dinaa ko indi boroom xam-xam yëpp surtout les plus grandes les 4 écoles yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci l'islam mooy al madahib al arbaa ñoom ñëpp jàngale nañu ni fatiha moom minimum moom faaw nga tari ko ci julli minimum faaw mu nekk arab kenn permettre la ngay jàng fatiha ci beneen langue kon loolu am na kon loolu dafay feddaliwaat ni julli mënuñu koo def ci beneen làkk bu dul làkk arab bu fekkee ni boo gisee mazahib arbaa yi liñ ci def moo xam maliki la moo xam xanafi la moo xam shafii la moo xam xanaabila la ñoom ñëpp dañoo tënku ni julli moom yi ñuy récité ci biir mënuñu ko def lu dul làkk arab boo xoolee ngiru imam Malik mooy école imam Malik ñoom dañoo faral di wax ni bépp julli boo xam ne amul maanaam defewuñ ko ci langue arabe julli boobu c'est-à-dire que c'est invalide julli boobu baaxul
bu fekkee ni ngiru imam Shafi ñoom dañu ni c'est obligation c'est-à-dire c'est obligatoirement que julli bi ngay def langue bi nga def ko ci langue arab kon loolu nga bàyyi ko xel bu fekkee ni école Hanafi la moom nañu mën nañoo indi tolérance temporaire mën nañu laa may benn tolérance temporaire boo xam ne ñi nga xam ne ñu door a tuub mënaguñu mënaguñu maanaam mokkalaguñu yenn saar yi ñooñu la ñu may sax ñooñu te boobu dañ leen di bëgg ñu dem di julli ca mbooloo ma te kooku dañoo bëgg mu gaaw jàng fatiha bi plus rapidement possible kooku nag mën nay julli boo ko mënagul waaye plus rapidement possible mu gaaw jàng fatiha bi benn jour maanaam 2 jours maximum 3 jours dana ko war a mën a mokkal su ko defee kon kooku temporairement rek la ñu ko may lool mais kenn maywul ngay julli di traduire alquranul karim fatihatul kitab wala alquran wala maanaam fatiha ak saar bi ngay tari ci biir julli nga koy traduire ci beneen kii loolu mëntu nekk bu ñu xoolee borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ci def ay fatawa yëpp ubbee ci ñoom ñëpp kenn ko ca nekk wax dëgg neex yàlla mësta ñoom ñëpp dañoo dàq ni amul benn julli boo xam ne may nañu ngay tari fatiha ku saar di ko tari ci beneen langue boo xam ne loolu langue arab fekkee ni ku mel ni benn base moom dafa ni la tajuzu qiraatul qur'ani wala azkaru salaati bi gayri arabia maanaam daganul ci biir ñuy jàng beneen langue bu dul langue arab alquranul karim maanaam kenn du ko traduire ci biir julli alquran bi noonu nga koy jànge fatiha bi bismillahi rahman alhamdulillahi rabbil alamin moom noonu nga koy jànge am na beneen borom xam-xam boo wax ni asalaatu bi gayri arabia la tasixu xata law lam yakun musalli yaarifu arabia fa ali an yataallama alfatihatu kitab nee na julli du wér mukk lu dul mu amee arab nee na loolu sax buntale waa ji ki nga xam ne moom moo tuub moo dugg ci diinam mënul làkk arab waaye nag forcé la ci moom mu mokkal minimum fatiha bi nga xam ne moom la ci julli kon loolu léegi bi topp mooy lan mooy conséquence lan mooy danger bi nga xam ni moom mooy phénomène bi nga xam ne moo commencé am ba danger la mën a jur bi ci njëkk mooy wax naa ko sànq moom moo di division lay jur kenn ku ca nekk bu ne séeréer bi bu ne man léegi bu may julli ci séeréer laay wax pël bi ni ci pël laay wax ci alpulaar laay wax olof bi ni noonu chinois bi ni noonu kon bu boobaa unité bi ñu amoon ñu la nga xam dañ doon ñun ñëpp dañ doon rassemblé wu ci benn làkku arab loolu su boobaa dootuñu ko mën a am encore une fois ma leeral ko làkku arab du diine islam du culture naar du culture Arabie Saoudite du culture déedéet yàlla moo choisir ni alquranu karim maa ko wàccee ci langue arabe parce que yenente bi mu yónni jamono jooju arab la bu fekkoon yenente chinois la yàlla bu koy choisir amaana ci kattanam chinois la koy jox bu fekkoon ni olof la yenente boobu alquran ci olof la koy wàccee mais yenente bi mu yónni mu di sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci arabe langue arabe la ko wàccele kon yii ñu gis yëpp ay caaxaan la mais lu très dangereux la ndax li tax ma ciy def vidéo moo di ñi nga xam ne ñooy suivre réseaux sociaux léegi da leen di jara ñu ci def ay live di convaincre nit ñi man gis naa koo xam ne dafa taxawoon man ak moom ñuy waxtaan ci benn live ñu tase si mu ne man jullit laa woon waaye léegi ximit la xaw ma sémitisme la xaw ma nu ñu koy tuddee daal mu ne lan mu ne maanaam ci gàttal mu ni moom léegi ceddo la lan moo ko def ceddo mu ni parce que léegi dafa bëgg affaire de culture la affaire de aada la bu fekkee ni day diine affaire de aada la moom day préféré jël diineem ci aadam ak ci langam kon loolu am na ñu commencé nekk jullit ñoo xam ne ñuy commencé génn di dem di nekki beneen maanaam di weddi yàlla di nekk ay ceddo parce que ñoom dañu ni diine loolu la kon lim la mën a jural beneen bi ci topp mooy ni ma ko waxee sànq maanaam secte lay jur rek kenn ku ci nekk te lii am na ñoo xam ne bu ay borom yi doole yi nga xam ne dañoo bëgg islam am division buñ ci gisee li mais dañ ciy profité financé leen may leen alal bu ko defee ñu am doole commencé tabax jàkk commencé di woote commencé def seen gàmmu commencé def conférence maanaam heureux maanaam c'est-à-dire que danger boobu lay jur kon nañu bàyyiwaat xel njaboot gi surtout ñoom laay waxal ndax am na ñoo xam ne peut-être ay mag lañu
jàpp nañu ñoom li ñuy gëm nañu ko seen diina raw na waaye suñu njaboot suñu doom yi suñu jarbaat yi nga xam ne ñu ngi ñëw ñooñu faaw ñu arrêté leen ci mbir mi ba ñu xam ni lii ngeen di gis moo di vidéo boobu jàll lii ay caaxaan la lii wérul te képp ku ko def amoo julli mën nga ko def nag mais amoo julli islam du diine wu aada du diine joo xamante ne dañ ci basé wu ci benn ethnie du diine joom dañ ci basé wu ci Arabie Saoudi du diine joom dañ ci basé ci Yémen déedéet diine ji diine am la mais nag yàlla dafa bëgg ñun ñëpp suñu union wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu ñun ñëpp jàpp leen ci benn buum te bu leen taqale ko loolu moo tax yàlla bëgg ñun ñëpp ñu daje am benn union ci benn langue moo di langue arabe waaye bu fekkee ni kii jaar na ni kii jaar na ni su boobaa danger rek lay jóg kon ñu ngi def alerte bu baax a baax que ni phénomène bii mu ngi commencé am daaw ci Korité bi xawma ci tabaski bi amoon na côté Kolda ñooñu sax ñoom dañ ko bañ ba ñoom dañoo utoon seen kaaba waaw ñoom dañoo amoon seen kaaba ñoom di wër seen kaaba ak seen i jigéen yooyu yëpp parce que nee nañu ci langue boobu lañ koy defee tey nag gisaan ngeen ci Korité gi kii ñëw ni moom ci olof la koy defee def ko nag façon boo xamante ni bu c'est-à-dire que bu extraordinaire parce que dafa ànd ak éloquence mais loolu mooy danger bi kon yal na yàlla defal ñu sutura yal na yàlla sàmm ñu sàmmal ñu njaboot gi yëpp tabarakallahu amul daal fenn foo xam ni julli loolu dana fa mën a jëriñ loolu rek lañ ci doon wax asalaamaaleykum wa rahmatulah